Et assalamu alaikum population de Pointe-Sarène. Assalamu alaikum population de Mbour. Ah, li xew bu magla su ngeen déggé guitare yi ngeen xamné sa tousar. Ah, et compagnie organise un grand gel. Tchoy kagn lay doon le lendemain de la Tabaski à Pointe-Sarène avec le grand artiste Souma Sarr et son groupe Satou Sarr wo Amadou Thiam wo ñi nga xamantene moy Souma Sarr Diof Yor ñu fassiyene casser la baraque parce que Souma Sarr avec le groupe de des artistes de Diof Yor ah Satou nak lo waxati légui nak yemu ca Satou Sarr ne mom l'association ngarit ne ak Amadou Fay ñom ñoy parrain ya néna Amadou Fay dako wo ne ko boma tudewul guitare bi sax ma jël ko parce que dama la bëggal sama bop légui nak xamna né Fatou ñu mère Khady Senghor ah Mati Fatou yaangi ci bir Khady Mama Fatou duma ko mësa faté ah Satou Sarr ne mu ngi wo ñëpp goor ak jigen mag ak ndaw parce que xamna né Pointe-Sarène mo xewlé ah ñi nga xamanténi nak moy la population de la petite côte ya xam Thiès nga ya xam également Mbour ya xam Pointe-Sarène ah Souma Sarr ak Kazias ak Amadou Thiam destination fi nga xamanténi boy Pointe-Sarène dajé ak sen série coco dajé ki nga xamanténi mom lañ bëggal sen bop muy Satou Sarr ah Sarambundu jam kangu yago ñako nabel faña mu kaño lolu neexna digal Souma Sarr ne ko Diof Yor la joge destination fi nga xamantene moy Pointe-Sarène wacce ko bazaro parce que xamna ne jaral nga mako neena aussi Satou Sarr mu ngi def deuxième édition tay ñu fass yene le lendemain de la Tabaski ñu casser la baraque donc avec un grand gel organisé par Satou Sarr et compagnie le grand artiste Souma Sarr Diakarna Diryanke bi la charmante Satou Sarr mo xewle ah faté wuñu nak les parrains moy ngarit né association ngarit né ak Amadou Fay bi nga xamanténi mom dafa bëggal bopam ki nga xamanténi moy Satou Sarr waye mère Khady Senghor Mati Fatou ah Khady Mama Fatou duñ ko mësa faté di wo goor ak jigen mag ak ndaw destination fi nga xamantene moy Pointe-Sarène djel len ambiance bi Satou Sarr ne mom Pointe-Sarène da ko beug dafa beug li nga xamantene moy culture serrere dafa beug guitare Souma Sarr def première édition defat ni deuxième édition moy le lendemain de la Tabaski mu fasiyene wacce ko ba zero deglu len Ha ha ha! Wali Lukoman, Satou Sarr ne mom mu ngi wo ñep. Ah, entre 1000 francs rek la. Légui mu ñew fi nga xamantene moy Pointe-Sarène fasiyene lepp neex. Mu ne dafa wo ñep. Ngeen ñew aussi jappalé ko parce que seen dom la. Wa Diof Yor dana ñew, wa Dakarou dana